asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Lenn ci jullit ñi ngir aar seeni principe tax na lu bari ci ay xam-xam réer ñi ñu tuddee ay wahabiya wala ñu leen tuddee ay salafiya mutasaddiduna yi am na ci ñu bari ñoo xam ni tax nañu xam-xam réer yu bari. am na ci julli ñi itam ñoo xam ni falawlaa nafara min kulli firqatin minhum taifatan li tafaqahu fi ddin wa li yunziru xawma ida rajau ilayhim laallahum yaadaruun. dañoo sukkandiku ci boobu aaya jàpp ni fiq képp ay xam-xam te mag ñi daanañ wax ni fiq képp day woowal ab xol. dëgg la nag fiq jubawuñu ci dara, waaye werante woowu ñuy werante ci ku wax bismillahi rahmaani rahim ci julli, ku def xabdu ak sadl ak yooyu xaw naa tàddee julli ñi léeg-léeg ci yenn fànn yi ci xam-xamu science te àddina suñu borom da koo def koo bind ci science. weer wi jullit ñi salawaatullahi wa salaamu alayhi yoon saay salaam savant la woon ci wàllu science, ci wàllu type, wàllu nutrition, lépp lu yonte bi da koo xam. wàllu wér-gi-yaram boo xoolee ahadis yi ci rot, wàllu xam-xam yi ak wàllu dundu air pur noy wax na ne bu du woon ak noy gi doomu aadama di noy lu bon kon aw fanam dana gudd. te tey jii ñun dem nañ ba nga xam si loolu science wane na yooyu yéen doon wax, waaye loolu li tax jullit ñi des si ginnaaw ak yenn xeetu xam-xam yi nga xam ne suñu borom da koo def kitaabun marquum yashaduha al muqarrabun nga xam ne kisa boo xoolee adillaat yi ci indi kitaabun marquum moom dañuy wax mu bayyan wala mu fassal, waaye wàllu numérique raqmiya nga xam ne marquum day dellu foofu jullit ñi sax duñ ci sawar. yenn téere yi sax dañ ko cee mujj lakk ngir yenn pensée yi la ñuy bañ nit ñi am ko ba xam-xam na réer. tubaab bi nag nekk suñu kaw ndax mën na fay déglu jenn aalim joo xam ni mën naa koo wax rek ndax am na ci yoo xam si wàllu xam-xam la te man awma jafe-jafe wu wuuteeg nit ki ci mu gëm lii mu gëm leen, moom loolu du am jafe-jafe lu dul dafa bëgg a xeeb man li ma gëm te teg ko moom ci li mu gëm rek. ra'yi wa ra'yul aaxar sama gis ak gis-gisu keneen muy docteur Ahmad Lo dafay dem tournée boobu mu doon def Europe am ku ko laaj ci wàllu science dem na ba wane ni ñii di jegeyoo ci wàllu mbokk ba noppi di sëy day am luy mën a bàyyikoo ci sëy ba ci seen wéré di ñoom seen wéré di bopp, wala doom yi am lu mel ne ay drépanocytose wala doom yi di doon ay mongal ba moom mu mujjee wax ni alquran ak diine dafa bàyyi xel science. kon moom mboolem instance yi nga xam ne dañ fay takkee ab sëy wax na leen ni leen ku fi ñëw na indi luy wane ne ñaar ñi bëggante dem nañ hôpital ba noppi. léegi nag comme noonu mu ko waxee noonu léeg-léeg nga gis nit nag ni la ndax nit war naa mën a seetlu soxna su muy takk comme seetlu gi nit ñi di seetlu soxna sooy takk ba xam takk gi gën na ci yow ci wàllu njaboot, ci wàllu wërsëg, ci leneen ak leneen ñu ni loolu dafa xaram. waaye nag nangu nañ nit ki dem seeti ji tubaab bi dëpp koy appareil li yéen ñaar kii AA la kii AZ la kii nangam yéen warul leen a sëy bu ngeen sëyee doom yi ngeen di am duñ mën a wér wala ay mongal la ñuy doon wala mën nañu am xebar càngam. moom nangu na lool, moom nangu na lool ci science be. te tubaab bi moom ay chiffres rek lay jëfandikoo, mbooleem médecine lépp ay chiffres la. bu yeboo sax jaruma wax loolu, àddina lépp chiffre la. amul kenn koo xam ne da nga naan maag àddina maag chiffre amuñu alaaka ci àddina, amul. te day tàmbalee ci bis bi nga judd rek bu neen la kañ nga judd boo waxee dat rek wax nga chiffre. sa taay na ñaata la boo nee 1 mètre nangam rek wax nga chiffre. wan waxtu nga gane àdduna boo nee 10 heures wax nga chiffre. doomu aadama mënut a génn chiffre boog laa bëgg a wax. àddina chiffre la fi mu toll ba tey àddina nii boo xoolee fan yëpp am na benn nombre boo xam si mooy nombre de jours yi suñu borom dogal àddina war koo exister su kiyee day jeex. lépp ci kaw chiffre la dox. chiffre yooyu nag alquran dafa ñëwoon moom ci biir di wax, boo xoolee li mu wax ci diggante iman ak li mu wax ci diggante kufru ak lim tudd góor ak lim tudd jigéen lim tudd ay ayaam ak yooyu soo ko xoolee kitaabun marquum nit ñi dañuy gis sax ni ba ci saar yi loo ci jël loolu damay bañ mu jël waxtaan moom am na ñu ci géeju ñoom ñoo xam ne xam nañuy wax, waaye dañ cee napp nit ñi fuqahaa yi dañ cee napp nit ñi ba nit ñi gëstootu yooyu xeet xam-xam. waaye léegi yow noo mën a nangoo tubaab bi xool la ni la
dëpp la appareil te appareil yooyu kat wàccewul ci ko asamaan si de nit ay gëstu di gëstu di gëstu ba am ci notion nga wóolu ko ndax appareil la keneen ñëw jël chiffre ci turu soxna si nga ko indil ak sa tur ak turu wéyjur yi xool ci moom tam ci chiffre ba gis ni lii mu wane baaxul te loolu nit ñaa ngi ci def nit dina dugg ci ab sëy doom ya duñu wér wala duñu mën a am doom wala duñu am doom yu bari dañuy am benn bu na amee benn doom ci lay yem loolu seet da koy génne ne ko tubaab bi di seete ne ba xam ni yéen ñaar fi ndoolu seet gi ñuy seet nii ci chiffres yi ci arxaam yi ba gis ko moom la tubaab bi yor ne moom tam ci appareil yi seet ko ba gis ko ñu nangul tubaab bi dàq bi ñu jëlee ci alxuraan te maanaam ni kenn mënut moom doo mën a comprendre te fekk chiffre day àtte lépp yooyu ay xam-xam yu fi nekk la yoo xam ne lépp nag day tege ci kaw coobare sunu borom mooy ñu xam ne mooy dugal lépp waaye lii moom day am xam-xam da koy génne bu ñu seetee ba xam bis yi gën ci tukki bis yi gën ci daloo bis yi gën ci am ay ayaam yoo xam si naqsaatin la ñuy di tuddee mooy ay bisu ay la yoo xam si même tubaab yi sax dem nañ ba jàpp ni lu mel ne mois de mars efaange yi gën a rëy ci àddina ci la doon xew ak yenn ci xew-xew yi àddina bi booy xool xew-xew yi gën a rëy ci àddina bi am na ay date yoo xam ne date yooyu saa bu delsee nga dégg ay accident ak kii yu métti soo xoolee même accident yi di xew ci réew mi nii sax ak yooyu muy bii xewoon si kolo wala yooyu ñëpp dañuy gis ni yooyu bis yu fàtt la yoo xam ne nit waru cee tukki nit léeg-léeg mu nett la lu nett la ci tukki lu mu ci daj lu mu méttee nga xool mu dajeeg bis yu fàtt yooyu xam-xam la sunu borom ni mu tànnee ay bis yoo xam si ayaamul faadila la tànnee ay yeneen bis yoo xam si yow ma naqsaatin la loolu mënut a ñàkk ndax wa rabbuka yaxluqu maa yasaa wa yaxtaaru ginnaaw àddina lu neex dafay ñëw ak lu naqari lu baax ak lu bon lu jub ak lu dëng kon xamal ni leen lu ne dana ko utal bis ndax amul dara luy xew lu dul ci bis lay xew tabaski fi ñu toll loo ko bëgg soo rendi woon tey jii sam xar jubli tabaski du tabaski aj màkk loo ko bëgg a def boo ko deful ci sulxijja wal fajiri wala yaalil asri ayaamul asra al asratul awail fi shahri sulxijja tey jii la ca yàlla defu ko ci leneen mooy bis yi dañuy am ay jagoo ak ay kii yooyu xeetu xam-xam laa ne kenn mënut a wax man ba ma d'accord ni dafay jugee dafay war a sax te loolu mooy tubaab yi ñoom xam nañ ko di ko gëstu ba fi mu toll tubaab du bis yëpp lay tukki ñu maanaam ñi ci am xam-xam ba ci tey wàllu réglé bato ba buñ ko defaroon tey yëpp am na ay études yu ñu ciy def yoo xam si dañuy xaar fi jaww ji toll ak ci jamonoy toll am na yenn jamono yoo xam ne ku koy dox doo wér tubaab day dem ba xam ni kuy jox waxtu sàngam doo wér te loolu su ko tubaab waxee dañ ko nangu bu ko ab américain waxee wala chinois dañ ko nangu kii seet moom ba sunu borom xamal ko ndax sunu borom xam-xamlekat la maanaam day jàngale sunu borom day jàngale yonent yi dañ doon jàngale ba tey sunu borom mu ngi xamal nit allamal insaanu maa lam ya'lam mu ngi xamal nit loo xam ni nekkul ci téere mu waxee ko ci gént wala mu sànni ko ci am xelam damaa mas a toog sama benn baay melentaan matt ma nii mu gis ma koy wokk nee na xelam dem ci jëlal xolitu orange nga pis ko ci nii mu jël xolitu orange ni ma pis ko ci ñu toogaatut di waxtaan maay ataaya boobu ba yàgg mu ni ma booba léegi wokkaatoo ko de ma xool ko ñu xool gis dëggën bi dañ te man wokkaatoo ma ko ma yëg ni man sedd na mu ni loolu léegi la ko yàlla sànni ci xelam rek far loolu am maa ngi ciy net li génn góor goo xam si itam ni mu xamee ni ñax sàngam day faj ku jaan matt wala yoxu jaan toolam la nekk ba yàgg ñaari xisa bi dafa gudd ñaari jaan di xeex ba génn jaan ji gaan moroom mi ay gaañ kenn ki moom rey na moroom mi waaye am na ay gaañu mu topp ko jaan ji watatiku ba agsi ci benn ñax di dagg ci ñax mi di taf fi ko moroomu jaan ji matt muy wér ci saase muy matt di ko taf muy wér ci saase deret ji arrêté jaan ji dem mu xàmmee ñax moomu dagg ko di ci lugg jaan di ci faj yooyu xeetu xam-xam kenn warut a téye loxob suñu borom ni déet loolu mënta nekk te loolu ñu bari ci dañ koy def ci turu lislaam sooy wax ñu lay wax ay wax aqwaalul ulama waxi borom xam yoo xam ne ca yooyu jamono wàllu kufru dafay meloon noo xam ne ak wàllu xërëm il faut que ñu tëj yi buntu mu mën a jaare waaye tey jii nii nit ñi xamee yàlla xamee ko yonent bi xamee ko dëgg yooyu xeetu xam-xam buñ ko sànq xam-xam yu wér-wér la yu existé la ku nangu bii ci tubaab yi def nii mu nekk ci wàllu machine war koo nangu itam ci calcul ak mathématique ndax sunu borom bi muy wax ci alquran ci diggante weer wi ak jant bi saa bu ci wax rek li ta'lamu adada sinina wal xisaaba muy calcul mbir ba xam ne nii la war a demee étude mbir ba xam ne lii fii lay mujj sëy bii doom du ci am wala sëy bii nangam loolu kenn waru koo nangul science tubaab dàq bu alquran